xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Masseck mi nga xam ne moom moo doon présenté émission bi ñu dippe woon mobile high tech ci biir TFM ginnaaw ba patron de presse yi génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne gouvernement bi da leen a daal di xoj ba ñu ëpp si ñoom ñoo ngi waaj a daal di tëj seen maison de presse yi. kookee yëkkati na ay kàddu daal di leen di tontu daal di ciy jiitalaale waa TFM si li ni mel kii di Masseck ne en réalité patron de presse yi seen mission première lañ daal di faussé te moom mooy ñu daal di samp ay maison de presse yi nga xam ne contenu yi ñuy créer moom la personnel bi di war a daal di dundee. ne en réalité si réewu Sénégal patron de presse yi bu ñuy samp seeni maison de presse ci pression lañ bëgg a daal di gagné xaalis ne ñooñee ci ay pression yi ñuy amal ci état bu Sénégal lañ bëggee daal di jëlee xaalis bi nga xam ne moom la ñuy daal di fayee seen personnel bi te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne télévision bi ñu dippee TFM en 2022 da doon xëccoo ngir daal di jënd signalu CAN bi nga xam ne ay milliards la daal di jar waaye ne ginnaaw ba régime bu bees bi accès ci bopp réew mi waa TFM tey ñoom ñoo ngi bëgg a déclaré wu faillite naan amatuñ lu ñu daal di fayee seen personnel bi ne li ni mel nag lenn rek lay daal di tekki te moom mooy que ne waa TFM ci subvention yi doon bàyyeekoo ci état bi la doon dundee te ne li ni mel ñoo ko doon amal jëmale ko ci ay pression yi nga xam ne dañ ko daan amal jëmale ko ci état yu fi nekkoon nee nag lu leer ba am moom mooy que ne buñ ko tegee ci yoon sax daal di koy teg ci démocratiquement subvention waruñ koo amal jëmale ko ci presse bi ndax ne régime président Macky Sall ginnaaw bañ daan nekk ci bopp réew mi ñëpp daal dinañu xam que ne groupe Walfadjri bokk na ci groupe de presse yu gën a rëy ci réewu Sénégal waaye ne ñooñee lu néew lañ doon jot ci ay convention yoo xam ne da doon bàyyeekoo ci état bi ndax ñooñee seen ligne éditoriale moo doon ñu daal di fësal dëgg ci réewu Sénégal donc ne bu fekkee ne nag état yu Sénégal dem nañ ba daal di xam que ne buñ amalee ay convention ak aide de la presse daal di koy jàngal yenn ci presse yi dinañ leen daal di topp ne loolee day daal di gën a nërmalal démocratie réewu Sénégal donc ne lu war patron de presse yu daal di nekk ci réewu Sénégal moom mooy ñu jéem a daal di samp ay maison de presse yi nga xam ne contenu bu ñuy créer si loolee la ñuy daal di sukkandiku ngir daal di fay seen personnel bi waaye bu ñu daal di sukkandiku ci ay pression yi nga xam ne dañ ko nama daal di amal ci état bi ngir mën a daal di fay seen membre personnel bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.